mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu laa ilaaha illa anta xanaanul manaan yaa badii'a samaawaati wal ard yaa zal jalaali wal ikraam yaa hayyu yaa qayyuum anni ashhadu annaka antal waahidu ahadu samadu lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu ahad as'aluka al-afwa wal aafiya allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñu ngi nuyu mbokku internet yi di nuyu waa Sénégal gi yëpp di leen ziar di leen jox loxo kenn ku nekk fa nga nekk di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu suñu téléspectateurs yi ñu suivre ci suñu chaîne bi di Alhamdulillah TV di Serigne Babacar Diop TV li ñu soxal ci li ñuy def yëpp mooy ngir ngeen xam ak ngir jéem a jariñ nit ñi ci lëf li ñu xam ñun comme niñ ko daan faral di defee rek tey dañu indi lu am solo lool sax soxal mag ak ndaw soxal góor ak jigéen lenn lañu indi loo xam ne xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na def ñaari sëtam yi muy Xasan ak Xuseyn di jël boppam di ko teg seen loxo seen bopp jël loxoom di ko teg seen bopp di leen defal léemaay bokk na ci leen aar ba ñu gannaaw dogalu bi yàlla bi ba ñu toll ni ñu toll Seydina Ibrahim alayhi salaam itam daan na muslaay jël loxoom di ko teg ci bopp Ismaahil ak Isxaaq di leen ñaanal yàlla def mu nekk lu yonent bi jàngale ñu war ko defal ñun tam suñu njaboot ndax yonent lu mu def rek ab jàngale la yonent lu mu def rek ab jàngale la yonent bi daaw takkal doomam gàllaaj daaw takkal sëtam gàllaaj mu daan def day jël seen loxoom ñaanal ko seen bopp même bu ñu mësaan tawat sax moom ñaari sëtam yooyu dafay ñëw jël loxoom ñaanal leen ñu daal di tane te loolu yëpp jàngale na ko fii ne tey xale yi ni mag ñi dundee rek la ñuy dundee ndax bu ñu xëyee moo xam ki am ñaari at la ki am ñetti at ki am ñeenti at ki am juróomi at bu ñu xëyee dañu leen di génne ñu dem seen école jàngi bu ñu jàngee itam suñu wàccee dañuy ñibbisi ci kër gi te balaa ñu ñibbisi mu xaw a ngoon am na ñoo xam ne bu ñu génnee seen kër suba gi 7 heures balaa ñoo jugaat seen kër 6 heures ci ngoon boo xoolee xale yi nekk garderie wala préscolaire wala primaire ñoom ñëpp noonu la ñuy dundee te xale ni mag soxlaa léemu xale rawati ndax xale daf faible xale xamul lu koy gaañ xamul lu koy lor waaye li ñuy joxe képp koo xam ne yaa ngi def sa doom bu xëyee nga jàng ci bopp bi 3 yoon suñu borom dana dogal ci dogalam dina mucc te dañuy wax ne nit ki bu muccee rek dina réussir ci àddunaam nit ki su muccee dana tax mu am barke su muccee dana tax du yàqu dafa am bés yonent bi saa salaam wax daan ne dañ ne kaana nabi sallallahu alayhi wasallam yu awizu al xasan wal xuseyn wa yaxul abahuma yu xawizu ismail wa isxaaq lan leen musale a'uuzu bi kalimatillahi taamaati wa min kulli seytaani wa haamaati wa min kulli aynin wa laamaati loolu mooy li nga xam ne yonent bi saa salaam
moom la wax ne moom lay musloo jëmee ko ci ñaari sëtam yi ñu musloo ko ne tam seen baay ba moom Seydina Ibrahim moom la doon musloo ci ñaari doomam yooyu muy Ismaïl ak Isxaaq muy a'uuzu bi kalimatillahi taamaati wa min kulli sheytaani wa haama wa min kulli aynin wa laamati a'uuzu bi kalimatillahi taamaati wa min kulli sheytaanin wa haamati wa min kulli aynin wa laamati fi ne bu fekkee nit ki defal na ko doomam wala mu defal ko boppam sax nag suñu borom dana ko musal ci ayu bët, dana ko musal ci ayu seytaane, ayu jinne, ayu rab, ayu lépp luy lor, ayu daaba, lépp loo xam ne rek dana lor nit ki bu xëyee def ko wala mu defal ko njabootam suñu borom dana leen musal ba ñu mucc. lii gàtt na te am na solo. boo ko dee defal sa doom jërum koy takkal gàllaaj dina mucc. li mu mën ci moom gàllaaj mënu ko ci, li mu mën ci moom amul leneen lu ko ci mën a féete, ndax yàlla moom moo dàq aar. koo wóolu ba dénk ko sa njaboot dina leen aar. kon kenn ku nekk sa doom buy xëy di génn fexeel defal ko lii balaa moo génn, su wàccee itam defal ko lii nga xam ne ñaari nu koy def ci bés bi. a'uuzu bi kalimatillahi taamaati wa min kulli sheytaanin wa haamati wa min kulli aynin wa laamati 3 fois nga koy def suba ak ngoon wala benn yoon rek ci bés dana doy. képp koo xam ne daal yaa ngi koy saxal di def di ko defal si njaboot du yàqu te dina mucc, dina am kaaraange te yëpp muccee rek dana waral su dee day jàng mu réussir, su dee day dundam dina barkeel, dina mën a gudd fan, dina mën a wér. waaw ba tey loolu yaay mën na ko defal doom, baay mën na ko defal doom, waaye itam yemul foofu rek ci ay jariñ. a'uuzu bi kalimatillahi taamaati wa min kulli sheytaanin wa haama wa min kulli aynin wa laama. même footballeur bi nga xam ne dafa pare war a dugg ci terrain bi su muccul ci ayu lu koy lor, su duggee itam du am ndam ca la muy def. moo tax yow joueur bi balaa ngaa dugg ci terrain bi di football wala balaa ngaa tàmbali entraînement waxal lii nga xamante ne muslaay la, ndax ñëpp soxla muslaay, rawatina koo xamante ne bët yëpp dañuy tege ci yow. waxal lii a'uuzu bi kalimatillahi taamaati wa min kulli sheytaani wa haamaati wa min kulli aynin wa laamaati. soo ko dee def laata ngay tàmbalee football di nga football ba ni ngay bàyyee football doo mës a damm. di nga football ba ni ngay bàyyee football doo xewi. di nga football ba mës a bàyyi football dara loo xam ne day lor jóge ci terrain bi du la dal. kon loolu yow joueur bi mën ko def tey ñetti baat te lu yomb la ndax bëriwul, ñetti yoon nga koy def door a dugg. yow waykat bi nga xam ne da nga war a dugg yëg si chaîne bët yëpp di la xool, nga xam ne soo yéegee sax soo motul da ngay perte sang-froid ndax bët yëpp yaa ngi tege ci yow. ak di yéem li ngay def mën na way ak wayam nangam ak nangam loolu yëpp cat da ciy dugg. bu ko defee lii ñuy joxe soo ko defee cat yooyu suñu borom dana la ci musal. loolu lan la? da ngay wax a'uuzu bi kalimatillahi taamaati wa min kulli sheytaanin wa haamaati wa min kulli aynin wa laamaati. loolu ngay def 3 yoon rek léemoo ko, incha allah di nga mucc. kon indi nañ ko pour waykat yi, indi nañ ko pour footballeur yi, indi nañ ko pour mool bi nem si géej ga war a nappi, indi nañ ko ngir waa ji xëy génn këram war a dem bureau wala commerçant bi war a dugg ci ubbi place am. yooyu ñëpp yéen a ko moom. mu ngi noonu di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.